dina melni bu ngone jaaye mbam ni nopi di dem lolou dina melni nambal banana lolou dina melni sabru vampire fo deg deg na ta do xam sax kam yi nak fal la mais sa ini est ce que ki yow la ba dina makhna bi dina makhna bi mais boy senior la senior la dama la remplacer yow lañ tejje nga alma say lox baxna wa ki kuma yap comme non nga gisse baxna amu problème lena na xam ya nga dak ndama ko sax de dama ni nga jall ma di xrayo do deg legui après wa ni après ni ko ne deg wa lu jentel ma ben bok non man kay sa boy mballul te baso yoy.